Notre link au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune. salaamaaleykum. waaleykum salaam Sénégal yëpp di la ñaanal jàmm ak salaam bu dafa yéem ak Taysiir di ñaanal borom dëkk bi suñu Muntaxa Bachir di ñaanal ñëpp di masawu coono ñu ñëw ñëpp ci màggal yi ñëw tak ñëw ñëpp yàlla na ko ñaan lépp luñ fi ñaan rek yàlla na ko yàlla nang ñaanal waa Touba bu baax ñu ngi masawu nag ñi nga xam ne maanaam dañoo ne si ndox mi maanaam di son excellence ñooy aussi tamit aussi di ko saluer de passage di ko nuyu di ko jox wàccuwaay bi màggal le premier ministre son gouvernement kaddu yi fi yëkkati ay kaddu ngëne la rek waaye maanaam li ciy changé rek mooy maanaam dëggu xam nga nit mën naa wax dinaa la defal lii dinaa la may lii mais naa la may gi mel dafa ànd ak dëggu bu dëggu rek maanaam du jëfu waaye loolu xam lu koy mottali mooy foi mooy mottali lépp nit bu amul foi doo maye amul foi doo defar comme foi doo defar si loolu lañ nekk man Assane Gueye laa tudd ñoo xam nañ Assane Gueye laa tudd bon Azura bi nag bi muy nekk xale la xam nga man dama doon football nag. yow mii footballeur ba. man footballeur man kenn daaxum football mais xam nga arène ma yàq sama football. ci njàng mi daara wala. waaw njàng mi jàng naa daara mooy daara yi boo école tëjee da ngay dem def 3 mois jàng waaw jàng naa pas ça pas dire que ne waa nit moom doo fen wàcc mu alxuraan waaye jàng naa mën naa jiitu suma yaay mën naa jiitu suma toog waaw moom amoon soxna dama koy jiite ndax jàng naa xam naa lu yàlla wax. foo fekk baax. fan nga fekk baax. xanaa dem muy ñëw ma topp moom ànd ak moom bu baax. waaw. ban dëkk lañ mën a fekk say maam. man samay maam ñu ngi fépp man ci xam naa maanaam di nga dañuy wax waaye maanaam di nga. ni mbokkum Sénégal comme ni sëñ Fallou waaw dégg nga wax man kenn sëñ Touba sax damaa bokk ak moom waaw sëñ bi moom bi sax damaa bokk ak moom waaw parce que yàlla def na waroom xam-xam daay wax nag ak ñu muuf ak ñuy dégg ak ñam dégg-dégg ak ñu nangoo dégg ci ñooñu laay wax moo wax ak ñoo xam ne nag moom wax dëgg yàlla nangu ñu dégg xamul xam nit moom boo xamul lu sëñ Touba waxoon nag maanaam doomu aadama ñu ngi lay jàppee dof jur bi nga juddoo ñu ngi lay jàppee dof bi nga juddoo lay jàppee dox moom la ñu ne moom de moo ko tey moom de nangam yow doxal si li ngay dox rek man bu ma toppoon ñenn ñi fu ma àgg nii du ma fàgg bu ma toppoon ñenn ñi maanaam lu jot rek ma génn wax suma lami man du ma àgg foofu mais yu bëri dama koy bàyyi nag ndax kilifa gi ma nekkal la waaw kilifa gi ma nekkal dafa mos a wax benn baat avant nii rek bi ma gisee mu ne ma damaa bëgg nga bàyyi lépp ndax man bàyyi wax jooju dafa ma touché nag wax jooju moom daal na ma trop. lox loolu sëñ Abdou Karim. waaw bàyyi maa ngi lay doon ñaanal yàlla nag ndax bu ñu ma jàppee tak soxna yaay puy dafa maa ngi koy nuyu de passage yaay aussi tamit ku tomb sama xam nga maanaam nit ñi duñ comprendre waaw ñu bëri xamuñu sax man fii laa ne man dama doon xam nga nit doomu aadama maanaam nit doo fi nekk naan non man maa ngi fii loolu du yëfi nit ñi da ngay bàyyi ñuy wax ñuy gis. mooy yoon bi nga wax dañ naan fu ndox am boo fa tabaxee lu mu yàgg dana judd waaw man àdduna lu neexewu ko naqariwu ko ba ma wax kër gi lu ñaaw wala ma def baat yu ñaaw sax dama ko doon dégg lu nekk dégg naa ko nag waaye Assane doo tontu ma tontu ndax boo ko tontu day indi histoire xam nga des fois ñu wax benn baat ñoon tontu déedéet bul tontu ndax boo tontu yeeg am na ko xam ne déggutul ko yaa tax mu koy dégg man doxuma ci yooyu am na yoo xam ne nag dinaa tontu nag du ma bàyyi mu seet waaw kilifa gi moom ku mat kilifa la waaw ku mat maanaam sëñ Abdou Karim moo ne ni koo xam ne maanaam mënoo ko xam ci benn bopp waaw mënoo ko xam moom benn waay la am benn xarit la am mu Cheikh Ibra waaw Cheikh Ibra mooy xaritam mooy roy waayam waaw mën nañ xam lan moo yee sa instinct ci li nga xam ne mooy Snap parce que tey gis nañ ay images yu bëri ay montage yooyu def di ko topp ci yenn célébrité yi yenn kilifa yi lan moo ko yee. man xeetu communication moom. non xam nga dama ñëw indi beneen xeetu communication beneen liggéey laa indi xam ngeen journaliste yi yéen da ngeen tàmm donc pas yéen pas tout le monde maanaam bu ngeen jëlee seen vidéo rek da ngeen di bind tour nangam rek après jël photo collage man je préfère su ma su doomu aadama damay xam nit ki ba pare d'abord
wala ma dem lam def si dëkk ba ma dem wala ma dem man noonu laa mel boo xoolee sama vidéo yi viral yëpp su fekkoon 6000 vidéo la 5000 vidéo yëpp ñuy fësal la dama koy dem ne leen lii moo am maanaam du ma suñu lu ñaaw damay dem comme tey jii ñu ma dégg tële na ma tam déet du ma def loolu waaw man damay dem fi mu tàngee ma ne leen lii moo fi ne noonu laay def man dama indi beneen xeetu combat man beneen xeetu combat laa indi xam nga bi may téye drapeau bi ñu bëri dañ ma jàppee dof léegi nag ma leen dof laa d'accord naa waaye ni léegi dama bëgg nag yéen ñi nga xam ne maanaam yéen war dof laa dem leen ngeen jël drapeau bi moom amul benn njëriñ ngeen la ko waaw bu waaye xam ne nag boobu laay laa xam ne man xam ngeen fi du amul loolu drapeau bi sax dafa sori jëlal téeméer rek wala ñaar fukk nga takk ko wala nga ëw ko bu dañ lay jàpp kaso xamuñ loolu nit ñu bëri maa ngi ñu nga takk xaalis wala di ko ëw loolu kenn du ko def yooyu maanaam ñu bëri xamuñ loolu ñu xamuñ ñu war def lu ñu war a def amoon drapeau sax dafa sori maanaam xaalis Sénégal bi rek jëlal téeméeri dërëm wala 10 000 francs bi nii rek nga xotti ko waa ngay xam bukki bu góor bukki bu jigéen bi waaw drapeau dafa sori loolu ambalem loo xam ne maanaam loolu suñu symbole la suñu symbole la bi ma koy téye loolu wax ak wax la voilà da ngay wax loolu sama xel dem ci pro Sonko diggante bi lan la non dara jàmm rek ma fa bëgg diggante maanaam ni ko bëgg doomu aadama rek ni ko bëgg xam nga Sonko mënul toog nit ñi ne dañ kaa bëgg moom du bëgg déet moom am na ko bëgg di Sonko bu amee kenn koy bëgg man lay bëgg Sonko bëggul kenn man rek la bëgg loolu la ngay wax de barke alxuraan barki sëñ Abdou Karim di wax yow lay topp déggul ma la wax na maanaam Sonko bu tukkee sax bu ma gisul si wetam dëgg la nag maanaam kilifa man bëgguma sax di muy tukkee sax ma koy topp bu ma neexoon sax fu mu jëm ma topp man damaa bëggul bu maa ko njëkk a rey sama bopp li ma koy war naa ko te la ma newoon dugguma si benn bor du ma nangu nag ñuy wax si yow lu ñaaw du ma nangu nag ñu lay attaqué voilà mais nag man dama nekk ni koo xam ne man du ku attaqué Sonko rek ma topp la dégg bi mu dooree mën nga koy attaqué nag 10 mois 4 mois man su ma la tontoo doo waxati man noonu laa mel mën ngaa wax na sax du ko attaqué ñu koy attaqué ñëpp xam naa leen comme ni ñu ma xamee laa leen xamee fu ñu dëkk xam naa leen fu ñu juddoo xam naa leen xam seen papa xam seen yaay comme ni ñu xamee suñu yaay du ay xale aussi tamit wax leen bi mu doonee premier ministre ak léegi xalaat nga ni mi ngi jubal xalaat na ndax mi ngi jubal non jubal gi moom da ko see fekk di kon ba tey ma ngi ca yoonoo déggoo li ma wax jubal gi moom da ko see fekk moom Sonko moom maanaam mu wax ko ñàkk a wax moom bu ko defoo sax ñun Sénégalais ñoo koy bàyyi ñun ñoo koy bax Sonko moomul jubante di moom ko amul fenn fu ñu bind si alxuraan la jubal am jubante déedéet solo gla bu ñu indi bees rek waaye yàlla su boobu moo njëkk a tracé ay mbiram alxuraan amul virgule wax ba yàgg naan ina la sin amino waaye amul déedéet lépp ci kii la koy yàlla dafa teg lépp da ko arrangé donc bu wax loolu sax dafa loolu force la Sénégalais ñoo demandé loolu maanaam yëfi jàmbur ba ko fa téléphone jàmbur boo ko fekkee salle bi mu ko rombal nga dem borom dina ko jël si waaw mais yëfi jàmbur moom baaxul mu dem loolu jàmbur baaxul mu dem loolu lu ñëpp bokk nag fexeel ñëpp jot ci loolu lañu président woo loolu lañ koy loolu sax lañu yàgg a def ñu boo xoolee du ma tudd sax parce que fii wax dëgg yàlla bëgguma fi tudd waxi la su waxi sëñ bi lay laa bëgg ak soxna may la xam nga bu ñu ñëwee bis bu mel ni màggal le lendemain tey jii ci jumaa ja ak résidence ba ñoo ngay def cérémonie officielle di génne ay message yu am solo yoo xam ne amal njariñ taalibe yi jamono ji ñu nemmeeku faat bakkan yeeg yu ñaawteef yooyu tey en tant que koo xam ne nit ñi ñoo ngi lay topp ci sa ay vidéo ci sa ay commentaire lan ngay wax waaw xam nga maanaam li ñu naan dee moom dee bu rafet amul fenn dee moom dee yëpp a ñaaw waaye bu ñuy yaakaar ne nit ki nuñ ko dee gi mu dee maanaam loolu da koy dund déedéet tudd moo fa ne rek maanaam même jëf ko sax bañ koy jëf fekkee ne moom la newoon ci ruuxu yëpp dem na dafay ñaaw ci gis-gis doomu aadama maanaam nit moom moo amul droit jàpp li may wax rek nit amul droit sax jàpp lii bakkan di ko faat bakkan boo koy kuy faat bakkan da nga war a nekk nit ku sell bakkan boo sàkkul ñuy xar yeeg bëy yeeg nag yeeg ñi rey nii daa war a jaar yoon doof déedéet waruñu jékki-jékki rek takk xam nga di nga dama la affaire bakkan daa forte loolu sàkkut bàkku fa lu sëñ Tuubaa waxoon nit koo sàkkut amul droit bañ ko man du ma bañ doomu aadama nag waaw dama je préfère ma neutre si yow je préfère ma téye suma bopp si yow je préfère du ma wax si yow man noonu laa mel waaye faat bakkan moom kenn amul droit faat kenn waaw xaar sax boo ko mbëkkoon tey ji nii bu fekkee am nga foi dëgg da ngay taxaw xool xam man bi ma yoree suma xar yi dem géej
jógee Patte d'Oie dem Parcelles unité 15 bi ma traversé Patte d'Oie bi dugg na Parcelles oto bi ñëw traversé xaj bi te dóor maanaam bi waa ji demee man dama ko doon xool ndax kii il est conscient ou pas xam nga man mën naa jël suma xaj ma dem faj mais bi ma demee ba mu dem ba si yàgg rek lu mel ni daal ku soofantool li mbëkk daal maanaam li mbëkk moom dara ñëw ci ma dab ko nag boobu xaj baa ngi yuxu dam double fracture ma fekk ko fu mu taxaw man nangu caabi oto bi du dara seede yàlla man nangu caabi oto bi policier baa ngi taxaw ci côté fu ñu def ausan bi noonu ma ne ko yow xanaa xamoo li nga mbëkk moom la laa mbëkk ma ne ko wàccal bi mu tëwee xaj bi dafa doon jooy ma ne ko jarul jooy bi fi nga ñëkkee nii mujjee nii loolu ngoon xam nga man mën naa koo faj waaye amuloo foi am na ñenn ñi ñoo xam ne moom yéen doomu aadama yoo xam ne moom xaj yi ñoo leen gënal moom ma jël xaalis bu bëri jox xaj yi ñuy lekk ak naan mu ma gën a jox ay doomu aadama man du ma jëflante ak ñoom waaw doomu aadama da ngay nekk ci li nga war a nekk waaw xam nga li may wax rek 50 ans sax dafa tuuri ci ay kii 50 ans maanaam ñi jiite réew mi nii actuellement nii ñuy passif mën nañ jiite réew mi 200 ans ci bu ñu nekkee ci li ñu war nekk sénégalais yi bëgg na leen ba pare bëgg di bañ amul fenn nag koo gis muy bëgg di bañ maanaam la fa ne sa xol moo baaxul bëgg misaal day am waaye ñun dañoo am bëti ginnaaw muy son excellence dafa am bëti ginnaaw ak Ousmane Sonko seen bëti ginnaaw yi moo li permettre ñuy xam lépp lu xew xam nañ ko man lu ma def ñoom dañ koy xam naa coow li nag dina bëri nag waaw dina bëri waaw dina bëri ngay di des fois gars yi na nangam mais des fois lu bëri moom daf may wane ma bàyyi ba gis nga li nga daaneele noonu muy faat bakkan bi suñu borom def na yi nga xam ne mujj na fee am ci ñaawteef ku ci mel ni ki nga xam ne mooy Aziz Dabala bi ci guddi fi nga xam mooy Janatu Maxwa brigade spéciale am na ñu téye ci loolu nga xam mooy faat googu ñu faat ko nga xam ni kenn la ci doomi Sénégal yi xam ne ñoo ngi nekkee Pikine macha allah kon ñu gis ni efficacité takk der yi nit ñi war nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax te wóolu leen. waaw moo la benn affaire xam nga police Sénégal ñun état bi ñu amoon moo baaxul rek waaye man su lu ma jàpp man su ma intime conviction la man nit ku ne da ngay demee sa teefi bopp tey war nga mën a fekk un policier sax nga ne ko aw ma paas wala damaa bëgg a dem fii mu yab la si auto police bi yóbbu la ba sa kër ñuy guddeeg ñuy bëccëg na maanaam loolu yar boobu foog ñu jàng ko loolu ñaan ce qu'on appelle la déontologie école dañ la koy jàng école police dañ naan la doom di nga amul xam nga doo gis mukk militaire bi toog ci mbedd di lekk wala policier bi toog di toog ci mbedd wala nangam même le béret bi ngay sol amuloo droit takk téye policier bi dox ci mbedd amul droit sax lëng jigéen wala nangam wala téye nii am na yu bëri yoo xam ne maanaam doon moom dama bëgg di ko wax xam nga corps bi ma nekkoon dafa sensible tel sorte que du ma bëgg di ko wax bëri na lu ci am yu bëri ay failles mais bëri na yoo xam ne maam ñu war nañ ko mën a jëfandikoo xam naa comme ni la wax efficacité boobu noonu xam nga suñ police Sénégal bi est-ce que xam nga mooy 3e ci Afrique xam nga loolu ci maanaam scientifique ñoo jël 3e ah kon xam nga loolu du jaaxaan rek waaye nañ gën a góorgóorlu nag di yërëm doomu aadama ñoom ñu bàyyi xel bu baax doomu aadama ndax ku ci sumee ñu bëri buñ ñëwee fii maanaam ñoom ñoo lay xàmmee mais buñ duggee ñoom duñ dugg ak seen mais ñoom loolu taxul sax maanaam tey ji ma ciy wax mais maanaam bi ñuy dugg tak li ñuy melokaanoo dañuy mel ne ñoom duñ ay autorité il faut ñu ci bàyyi xel waaw man tey ji ni ñu si bëri xamuñoon man fii def naa fi nu mu dee benn 5 ans yi wala 6 ans naa fi 5 yàgg na de maanaam depuis Gédé ak yooyu noonu loolu yàgg na maanaam xam nga ñoom nag duñ ko wax ñu naan dem Gédé rek jaar noonu dem ñibbi boobu yamagul bokk ma nag si ñu participer ci bokk ma ci maanaam ñoo xam ne comme Baye Fall yi fi ne ñu war leen remercier bu ay jàmbaar leen ay góor yàlla leen waaw boo bëggee góor yàlla ñëwal ko suñu ko Baye Fall fii ngay gis Baye Fall bu liggéey 30 ans musul laaj sëñ bi ñaar fukk fii gis naa ko kër gi fii da ngay gis Baye Fall bu nekk fi 40 ans musul laaj sëñ bi mais ko may ma ñaar dara sëñ bi kay mooy xool ci mbaaxam ak yërmande yàlla dégg mu xool la am lu roof ne la demal waaye ma ne la kenn sëñ loolu laay wax moo tax ma ne leen policiers yi nañuy ak gendarme yi aussi suñu ay jàmbaar lañ ko mais nag des fois la ñu def yoo xam ne nag man dama koy dund ak ñoom sax comprendre nga nag xam nga yow comme des fois nga xam nga rek yow yaay comprendre yaay voilà yaay bàyyi mu sedd ñoom na yoon yow yaay bàyyi waaw ñu ngi toléré comme donc maa ngi masawu ki nga xam ne maanaam muy Sidy Diop xam nga kaari Sidy Diop yi man musuma ci wax waaye xam nga c'est un humain am na ku doon def lu ñaaw te taru dañ ko toléré bàyyi ko mu jàll xam nga nit nga taxaw ak gendarme naan ko nangam nam
di ko offenser loolu mën nañu am offense outrage à l'agent sous l'exercice de ses fonctions. waaw agent bi amul droit sax taxaw nga koy joxoñ wala di ko def nii loolu maanaam. ñàkk xam rek moom ci boppam loolu dañ ko war a noonu jàpp kon nañuy bàyyi nañuy toléré ñu waxuñu maanaam duñ tëj kenn. ci tëj bi boo déggee ñu wax maanaam àllum réew mi lépp fu mu duggoon nangam la nañ koy seet maanaam yéen ñi nañ koy baale waaw nañ baale waaw man su ma sañoon nag moom damay wax le ministre de la justice nga baal suma frère ci parce que c'est un frère laay wax waxuma leneen c'est un frère def na infraction deful infraction tolération dafa baax na waat mandat de dépôt mën naa bañ a ñàkk xam nga lu gën a mandat de dépôt moom mën naa bañ a ñàkk mën nañu ko ñëw sax ñu ne ko dañ lay juger vendredi wala dañ lay juger jeudi ñu dox la avertissement wala ñu ne nangam mais li may bañ mooy maanaam ñoom ci xelum sénégalais yi ñuy njëkkante mbir man ne ma ci yoon nañ teg mbir yi ci tempo nànk dafa nga xam ne moom du tëj nañ baale nañuy baale nañu faral di jéggale waaw mais nag ñu sax ci àll réew mi la waxuma ñu baale leen nag mais ma bëgg mu leer nag ñun journaliste yi laay waxal de waxuma ñu baale suñu àll réew mi suñu pétrole suñu gaz sax ak nit ñi booy yi ñu rey nag suñu traite yi ñu rey waaw ñu ne yàlla bu baax salaamaaleykum waaw ni ngeen ñuy tiitale nag journaliste yi yéen tamit seen sa xarit dañuy tiitale dama sa xarit bi mi ngi tiital journaliste yi non tiitul leen di daa ne si yoon rek xam nga yéen tamit da nga war a ne si yoon xam nga boo gisee maanaam bi sëñ Bass waxee républier man dama ne man du ma tontu man dama am yoon ne du ma tontu mën naa bàyyi 30 ans du ma tontu waaye dama ne xam nga lu gën a métti kilifa nga ne si kër nga yor sa télé nga ne yow li ñu bind man sama ñëw te yow nga ne yaa leen di fay kon yow yaa leen sant yéen affaire ñu koy def yaa koy sant ñu koy def di nga Youssou Ndour dama koy tudd di nga genre Youssou Ndour ji man waxuma baaxul Sénégal de mais il faut ñu def très attention ci ñoom parce que ay kii lañ ay Mercedes lañ maanaam mu ñu la ci kaw nii dañuy ne ci kaw waaye guddi xam naa de jomaay ñu ngi koy gars yi soo ne sax ñu ngi koy woo guddi di ko jégalu de barke alxuraan ma wax na ko di wax na ko ne diplomate mais bi nga diplomate bokkul ci maanaam kay bind rek ne waaw gan yi war a jógee fële dañ leen kii dañ leen génnee Touba yooyu maanaam bokk ci xeet vidéo yi jël naan non vidéo lu xam ne vidéo passé na depuis màggal xaw ma ñaata at nga génnee ko di ko teg xam nga yooyu xeetu diabolisation yu baaxul te aussi tamit maa ngi gis ñi xam nga primature dafa sensible bi nga ni pale sensible noonu la primature sensible maa ngi gis benn emblème bu ma gis ñu ciy wax emblème bi xam nga Sénégal il faut ñu xam qu'est-ce que c'est emblème lan mooy suñu devise ak lan mooy suñu show ñu si bëri nag seen jàng baaxul man ba ma laajoon tey jii nii quels sont les 3 grands empires de l'ancienne Égypte mun na la ko wax yow mi waaw xamuloo ko xawma ko de te jàng nga yaa feelee ba man depuis kañ laa gëjee def kañ sama CM2 xam nga kañ 2003 laa def CM2 Chefren Kieps et Mykérinos loolu maanaam jàng googu ma xamatul jàng dóor nga xam am xam-xam xamatul gune li dañuy raay mbir di gune jàngatul raay mbir waaw gune jàngatul dëgg la gune jàngatul gune léegi boo leen laajoon seen leçon CM2 yi fàttali leen macha allah comprendre nga si loolu lañ ne maanaam emblème bi loolu emblème la dafa am emblème boo xam ne maanaam tey jii ñi lépp ko moom c'est la République du Sénégal kenn yow tey jii yow boo demoon Guinée wala Mali bii nga jël emblème Guinée di ko taf say vidéo président dañ naan bu ko def parce que réew mu nekk am nga emblème sa emblème bopp États-Unis dañu am seen yëfu bopp ñu dañu am seen yëfu bopp ñu rek am seen France am seen emblème bopp Guinée Équatoriale am seen yëfu bopp ñun dañu am seen yëfu bopp léegi nag emblème bi mooy li nga xam ne maanaam tey jii nii moom la Sénégal moom lañ bokk même tey jii nii mais nag soo koy def na nga ko def si maanaam si daal xam nga tey jii nii loolu jël emblème Sénégal naan jomaay sa nangam déedéet doo def loolu bu fekkee da nga bëgg liggéey réew mi nañu bàyyi caaxaan gi emblème bi jomaay moomut emblème Sénégal jomaay moomut palais moomut ko il faut ñuy waxante dëgg mais emblème bu Sénégal c'est les Sénégalais ñun ñoo ko moom Sénégalais ñun ñoo ko moom ñun ñoo toog ñu concerté woo xalaat ni lii baax na si réew mi jël ko defal comme genre logo la emblème mooy logo léegi logo boobu nag yow tey ji man am naa droit bu président di génne ma taf ko sama écran bi ne mu ngi ni rafetal la rek emblème rafetal la li wane rafetal la même boo xoolee le drapeau du Sénégal emblème mu ngi si kon donc nit ñi ni ñuy wax nañ bàyyi yàq gi ak diabolisation bi ak naafixe ba fen bi rambaaj bi buñ ma tàngaloo buñ ma yëngal buñ ma yëngal si màggal laa ne sama semaine u màggal gi buñ ma ko yàqal nañu bàyyi fen gi naafixe nga jaxase bi emblème mu Sénégal nañu ku nekk am nga droit nga def vidéo bu correct bu rafet tey jii nii ñun kër sëñ bi fii woon am mën nañu sëñ bi di génn ak oto ñu jël emblème bi def ko ci kenn moomut ko tout ñëpp a ko bokk mais nañuy bàyyi naan ay non présidence moo ko moom léegi moom lépp benn la palais primature yooyu benn la waaw boo demee palais primature ngay jàkkaarloo boo génnee primature palais ngay jàkkaarloo
lan ma fi indi xaajal seen gi ak yàq beeg der bi ñun dañoo jàng xam nañ di jàng nañ de asalaamaaleykum rahmatullah. Khombole Link au cœur de tous les événements de Khombole et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune.